am ay kàddu seere yu ma war a wax tuuti ci moom rek ndax ba ñu nekk tuut tànk ba léegi noog moom la woon ba léegi kon day jaadu bu li mel ni amee ban ñëw fi teew fi nu war a wax leen xam ci moom leen xam ci moom nag weesuwut lu dul lu baax ndax bi ñu nekk tuut tànk fa la ca ngi neew yàgg na lool yàgg na yàggut wante ba mu fa jógee ñëw fii ci Touba it taxul mu bàyyi waa ngi new fu mu fi toll ma ngay nemmaku ma ngay ñëw ma ngay wax maanaam am yitte ju mat sëkk ci waa ngi new am ak jotal ci waa ngi new kon jaadu na bu lu mel ni amee ku fi ñëw rek war nga fekk waa ngi ñoo la war a dalal ngir yàlla moo dogal ne moom mooy seenu cër foofu di suñu buntu ci kër Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad nag liñ ci war a mën a wax bari na lool waaye waxaat rek la Cheikh Abdou Lahad day koo xamante ni ku sëg taalibe rafet rek mën naa ne moom la mooy jàngalu taalibe wan ñu kan mooy Sëriñ Tuubaa ndax dañoo gimmi rek fekk ko fi moom muy wax ñuy dégg ñuy dem fi moom muy wax ñuy dégg daana dem fa barab ba jamono yi nga xamante ne tu tànk lan di jàng xam-xam fii ci jumaa ji mun fi ma seen jóge ca moom foofu la ñuy dem bokk ca jotaay ba muy wax ñuy dégg kon am na luñ ca xam am na loo xam ne xam nañ ko ci moom muy kilifa goo xam ne kilifa gu mat sëkk la kilifa gu yaatu la gu yaatal la yàlla ñu ko yàlla fayal ci barke Seexul Xadim di sant nag waa ngi new ñu fi teew yëpp sama xol dafa sedd ba li ma war a wax sax mënu ma ko wax ndax nii ngeen def ci kër Sëñ Bass gi nii rek la war a mën a doon nit day fonk cër ba ko yàlla jox te Sëñ Bass mii ku baax la ku am yar la ku am teggin la ku bëgg Sëriñ Tuubaa la ku bëgg bokk ay bokkam la ku bëgg doomi aadama yi la kon lu ko waaye defal rek danga ko koy fay waaye nag di ñaan yàlla ma ñu fi dajale moo dajale woon ay déwén te Sëriñ Bass mii sama borom guddal aw fanam lool guddal aw fanam lool yokk barke bi ci barke Seexul Xadim noonu nag day suñu doomu bàjjan ba tax na moom am na si wet goo xam ne tey dañ koy bàyyi noonu rek waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin di sant nag Sëriñ Bassirou Kane mi wax léegi ak Sëriñ Abdou Kabara seen wax rafet na lool wax ngeen li ngeen war a wax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw fii seen kër la te nag lii bu mu dakk mukk ku ngeen mën a ànd leen mu ñëw ndax kat ku yokkut yaa wàññi te fii seen kër la su ngeen ko yokkut keneen du ko yokk lu fi nekk ak ku fi war a ñëw rek yéen a ko war a dalal kon bu ngeen bàyyee seen i yitte yëpp ñëw fii teew fii si kanamu Sëñ Bass alhamdulilahi rabbil alamin def ngeen leen war a def yàlla fay leen yàlla barkeel njaboot gi day dol rek ne nañ góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne moo ne fi yàlla indi mooy jaamu yàlla ak liggéey te moytu tooñ jaamu yàlla day loo xam ne mënut a ñàkk ndax moo tax yàlla bind nu yàlla nag dañoo bëgg loo tax yàlla bëgg nu mooy bu ñu boolee Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa de bëgg ko rek doy na lépp yàlla boole la ci Sëriñ Tuubaa nga bëgg ko di ko liggéeyal alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla lan war a def li ñu yàlla defal bari na ñu ko bëgg te amuñu ko ndax Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko am na ñooñ bu ñu ci jotoon ba yóbbu ko seen réew ñun dañuy jóge fii di dem foofu dafa wuute suñu njëriñ yàlla nag baaxee nu Sëriñ Tuubaa suñuy maam ak suñuy maamaat yëpp nekkoon ak moom muy koo xamante ni njëriñ la ànd ak nar la sëñ bi daal ñëw yaatal lépp wax ñu lépp nag jëf ko dund ko ñu gis ko yal nañu ko yàlla fayal kon nag ñu ngi sant bu baax ñu bañ a guddal rek di ñaan bu baax a baax Sëriñ Bassirou mi sax mën a guddal aw fanam yokk mbooloom yokk njaboot bu baax a baax te suñu waajur bi fi nekk muy soxna Tayratu sax mën a guddal aw fanam lool ku lewet ku baax ku jàmbare ku lislaame yal na sax mën a guddal aw fanam ban koy xam tuut tànk lan ban ko xamee ba léegi benn melukaan woowu la yor te nag lu laay mën a wax ak fu la mën a jur ak foo mën a ne da sa jikko ji rafet rek waaye naka laa xuluqin aziim kon
jukko ji man la mu war a mel kenn du ko xool di am looy xewal ci moom wala am looy laaj bat wala déedéet mat na lim doon alhamdulilahi rabbil alamin suñu waajur la suñu lépp la yal nañu ko yàlla fayal ci barke Seex Xaadim ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte lool ci waa ngi new nii ñu def nag mbég nañ ci lool alhamdulilah jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah